tey gént gi wax naa ko bunt bu am solo la mu dellu ci gént gis ki ngay bëgganteel wala ki ngay labat moo xam góor wala jigéen nga gis ko ci gént. am na vidéo bi fi jaaroon da ngay njëkk jàpp laaj bi jaar na fii. bu fekkee da nga gént gis ki nga xam ne da nga nekk ak moom nga gént gis ko mu mer moo xam mu mere la moo xam ni ngeen xuloo ci biir gént am ku góor ki bu ko géntee ak ku jigéen bu ko géntee lii nag maa ngi wax jigéen bu amagul borom kër wala góor goo xam ne am nga soxna waaye am na keneen koy bëgg mën nga ciy dugg waaye jigéen ku nekk ci néegu sëy bokk ci maanaam ki ngay bëgganteel wala ki ngay labat gis ko ci gént nga gis ko ci melakaan bu doy waar mu mer. asalaamaaleykum mbokk mi na ngeen def yéen a ngi am jàmm bu baax waaw ñu ngi leen di ñaan saa yu ñu dugalee vidéo rek fekk na nga nekk si jàmm ak seen bi kat dañ fi def lépp loo xamante ni amal na njariñ sénégalais yi comme lu si mel ni wàllum firi gént ak yeneen yi nga xamante ni amal na njariñ sénégalais yi kon bul fàtte ngeen abonné te ngeen partagé ko tey bés cloche de notification bi te ngeen aimé ko tamit nga xam ne vidéo bu ñu mën di dugal rek YouTube da koy tas pour suñu mbokk sénégalais yëpp jëriñu si. jërëjëf si abonné bi ak partage bi. wala yu mel lan lay firi li muy firi mooy ay muskila maanaam ay problème dana am seen diggante cosaanu problème dina nekk ci famille bi wala ci xarit yi wala ci dëkkandoo yi maanaam benn seen ay famille mën na am ñàkk d'accord am ba mbir mu am problème wala ci xarit bi am ñu jaxase wala ñu def erreur ba réeroo am seen diggante te da nga gént ki ngay bëgg moo xam ko jigéen ki moo xam ko góor ki ngay bëgganteel nga gént gis ko ci melokaanu ku mer. wala ngeen xuloo loolu lay firi bu fekkee nag contraire bi daa am maanaam gis nga ko ci melokaan boo xam ne melokaan bu rafet la comme ni nit correcté mu mel noonu ñu wan la ko ci gént wala ñu wan la ko ci bu gën a rafet ni nga ko xamee mu sol yére yu rafet ko noonu delluwul ci seen relation kese en tout cas mën naa nekk xibaar bu neex boo xam ne danga ko jot yow ni ko gént yow ku góor ki yaa ko gént wala ku jigéen ki gént nga di dox sa mbëggeel dox sa diggante nga gis ko ci gént ci melokaan bu rafet mu sol yére yu rafet wala gis ko ci melokaanam bi nga ko xamee gis ko ci gént waxoon naa ci vidéo yu njëkk ni boo da nga ko gis ci gént mu ñëw seen kër wala nga gis kenn ci famille moom loolu lan lay firi sëy dañ dox seen diggante lay firi waaye bu dee nii nag moom nga gis rek ñu wan la ko ci melokaan bu sol rek dana firi xibaar bu neex boo xam ne danga ko jot balaa yàgg incha allah. kii nag laaj la leen dafa gént ki muy bëgganteel mu gis ko ci gént mu mel ne ko daa am lu mu séq ak moom ci wàllu sëy waaye kanam gi mu gis dëgg-dëgg ci biir gént gi moom jàpp ne ne kii mooy ki muy bëgganteel waaye kanam gi muy gis ci gént du kanam kooku laaj bi laaj ñëw na gis nga foo ko géntee xibaar bu neex la ci yow ko génn lan lay firi bu dee jigéen wala bu dee kooku jàppal ne sëy dana am seen diggante balaa yàgg ci diir bu gàtt kooku gént bu baax la incha allah da nga gént nag sa borom kër di la woo ci biir nelaw yaa ngi sant daal mu ngi lay woo man bàll ma ko sa borom kër laa dama jum ki ngay bëgganteel nga gént mu di la woo yaa ngi ci nelaw yaa ngi dégg sawtam maanaam baatam mu di la woo di tudd sa tur lan lay firi mooy ñàkk am kóolute bu dëgër ci yow mi nga xam ne yaa ko gént maanaam sa confiance ci ngay bëgganteel daal boo tàmbalee da nga xam ne bari dafa des wóoluwoo ko mu jeex daal ci gàttal loolu lay faral di firi. kii laaj la bu fi ñëw voilà ki nee na dafa gént mu gis ki nga xam ne moom lay bëgganteel mu gis ko muy waxtaan wala muy déewante ak ka nga xam ne moom la daan njëkk sëy wala moom daan njëkk bëgganteel xamoon nga waa ji ne daa kii la doon bëgganteel seen diggante jeex na léegi yaa ngi bëggante ak moom loolu doon seen diggante nga gis ci gént ñoom ñaar ñiy waxtaan wala ñuy déeyante wala yu mel noonu lan lay firi li muy firi mooy bee boo waaj nga xam ne ñoom ñaar danañ delluwaat te sa diggante ak moom dana yàqu kooku moom du gént bu neex ci aju gént ji moo xam ko góor moo xam ko jigéen yéen ñaar ku ko ci gént jàppal ne loolu lay firi kii nga doon bëgganteel am na ki ngay bëgganteel am na ku mu daan njëkk bëgganteel nga gis leen ñoom ñaar ci gént ñuy waxante xamal ni delluwaat dina am seen diggante te yow mën naa am tàqalikoo dina dox seen diggante
li ñuy wax nag toujours lu sérieux la ñuy wax waxuñ pour ay caaxaan ay fo wala yooyu man maa ngi ci ñaar ñuy bëggante am yéene sëy wax farata mu nekk lu sérieux loo xam ne ay foox la ak ay caaxaan nag xaju ci fii daal duñ ci wax moom. ok kon nag loolu moo delloo woon ci ñiy bëggante ci jigéen waaye kii nag jigéen la dafa nekk ci néegu sëy bari na laaj yuñ ci bari am lool xam naa li ko jigéen ñi jënt bari na koo daan bëgganteel dem ba seen diggante jeex ba nga am borom kër sëy laaj ma ci am moom bari na lool nga di ko gis jigéen ñaari la mën a firi ñaari maanaa la am maanaa bu njëkk bi benn yow sa borom kër taxaw mi la war a taxaw maanaam àq bi war ci yow en tant que jigéen buy sëy loola manqué na danay faral di firi loolu bu baax a beneen bi danay faral di firi ki nga nekkaloon mu bari lu mu lay xalaat lool mën na nekk lool waaye mën na nekk yow tamit xam nga léeg-léeg nit su fekkee dafa am fu mu jaar wala lu mu def wala lu mu seqal psychologiquement mën na tëdd des fois di ko faral di gént mën na nekk boobu waaye bi ëpp lu muy nekk daal te gën ci am solo mooy ñàkk am dal tranquille ci sa wàllu sëy wala sa borom kër àq yi wala ci yow mu ñàkk ko defa mu jeex danay faral di nekk loolu du nag forcément loolu la waaye ci gént rek la ñuy wax yi dafa am fooy yam nekkul lépp loolu la ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné